وأن لهم أجرا كبيرا. jotaayu tafsir ak Oustaz Hady Niass bés bu jot ci waxtu wi. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala al-fatihi al-khatimi sayyidina muhammadin nasiri al-hadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. mbokki jullit lu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri yéen ñëpp fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla di delluwaat ci daaraay démb yi nga xam ne ñoo jur daaraay tay yi dem nañ ba Touba Fall daaraay suñu waajur wu tedd alxaaji Sëriñ Fall ci daaraay démbam jooju lañu tànn benn ndongo ci daaraay tayam yi fii ci kër Mbay Fall benn ndongo bu ñuy tuddee Malick Fall mu war ñoo jàngal aayaat yi ñu fas yéene firi bismillah sëriñ Malick. a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim. تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أم تقولون إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو تأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون. حسبك tabarakallahu. jërëjëf Malick Fall ci aayaat yu tedd yu sell yi nga jàngal ñu ak ci njàngin mu sell mi nga ko jàngee. yal na yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa kaw wàccee ko ci say waajur wàccee ko ci sëriñ daara bi nga xam ne moo sonnee aayaat yi ba nga mën koo tari mu rafetee nii. yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla nañu ko yàlla boole defal.
aayaat yi mu doon jàng moo tegu ci alwasaaya al ashra yi ñu waxoon démb. yàlla jël juróom ya tëjee ko ci laallakum taaqiluuna, wane ne ko am xel waroo bokkaale yàlla, waroo dëngee say waajur, waroo rey sa doom, waroo rey sax beneen bakkan, ndax rey googu nga rey kooku dafa ci sababam ñu war laa rey. walakum fil qisaasi xayaatun, waaye loolu nag yaa ulil albaab, borom xel rek ñoo ko mën a xam. bi mu bàyyeekoo ci juróom yooya mu sant ñu nañuy matal natt, nañuy moytandiku lekk alali jirim, bu ñuy wax nañ ca maandu, doonte ka ñuy waxal suñu mbokk la lum ñu jege-jege, moo xam dañuy wax ñaal ko mbaa ñuy wax waral ko. waaye tamit kóllëre yi nga xam ne dañ ko faslante ak suñu borom nañ ko matal, ak kóllëre gi dox suñu diggante ak suñu morom yi. balaa yaa ji di jeex mu ne laallakum tadakkaruna, ndax loolu ko xamul tadakkur doo ko def. bu mujj bi nag muy wa anna hada siraati mustaqima, balaa yay jeex mu ne lii laa leen dénk ndax laallakum tattaquna. képp ku ragalut yàlla rek dafay bëri parparloo, bëri ay xëccoo ci wàllu diine wala ci wàllu waaso wala ci wàllu tariqa mbaa ci wàllu ngir. te lislaam diine la ju ñëw pour benn lañu, waaye nekkul diine ju ñëw pour benn lañu. diiney bennoo la mais nekkul diiney bennoo. loolu nag bi mu ci bàyyeekoo muy wax xéewal gu réy gi mu joxoon yonentu yàlla Muusaa, muy téere bu ñuy tuddee tawreet. tawreet nag ñaareel bari na fu ko yàlla lëkkaleeg alquran. toujours fu yàlla tuddee alquran rek dafa cay teg tawreet, wala bu tuddee tawreet rek dafa cay teg alquran. wa min qablihi kitaabu Muusa imaaman wa rahmatan, balaa yey jaanu ne wa hada kitaabun anzalnaahu. toujours ñoom ñaar la ñuy lëkkalikoo. lu ko waral gannaaw alquran téere yàlla musa wàccee ci asamaan yépp tawreet moo ci gën a mat ci wàllu ay ahkaam ak ci wàllu ay awaamir ak ay nawaahi, ci ay ndigle ak ay tere ak ci ay ahkaamu sharia. waaye yeneen téere ja des yépp benn bu ci nekk dafa am ca rek lu mu jooyal yem ca. boo jëlee lu mel ni téere bu ñu tuddee linjiil, ay waaraate moo ci ëpp ak ay léeb. boo jëlee téere bu mel ni zabuur, ay ñaan ak ay diyaale moo ci ëpp. waaye nag tawreet mooy téere bi gën a niru alquran ci téere yi bàyyee ko ci asamaan di téeméeri téere ak ñeent ñi koy tënkee samadu. téere boobu nag mu joxoon Moussa tamit nekkoon ku bëri xam-xam. avant yàlla di wàccee ci moom tawreet dafa jàngoon téere yi jiitu woon am xam-xam lool. yàlla ne nag dolli naa ko xam-xam ci bi ma wàccee ci moom téere bii di tawreet, mu dollee ko ci lam xamam moom lay wax si ni moo tax mu ne summa aatay naa topp jox nañu Muusa alkitaaba téere ba muy tawreet. lu tax nga jox ko mu ne tamaaman ngir ak mottali ak xéewal ala lëfi jëkk nga xam ne ahsana moo gën a rafetal ak taxawee ci téere bi, ci gën a rafetee taxawee ci jëfee ndigle ak bàyyi tere ya mooy Muusa miñ ko wàccee fa. wa tafsilan ak ngir ak fasale li kulli shay'in ñe lépp lu ñu soxla ci seen wàllu diine seen sharia rek tawreet andi na ko. wa hudan mu nekk jëmmi njub, wa rahmatan mu nekk jëmmi yërmande. def naa ko laallahum mbastale ñoom yahud ya yu'minu nañu mën a gëm bi liqaayi rabbihim te dajeeg seen borom ne buñ dee danañ dekki ma fay leen seen jëf ya kenn par kenn. kon tawreeta ngoog téere bu màgg la yàlla joxoon ko sayduna Muusa, li ko doree ci yonentu yàlla Muusa ba Isa yonentu bu ñëwati rek yàlla dafa lay wax yuwaat tawreet nga di ko jëfandikoo, mais doo am sa téere bopp. bi yonentu yàlla Isa ñëwee nag ci la ko door a jagleel téere
fa bi yonent bi ñëwee nag mu jox alquran ngi bàyyi ko ci xaru bi maanaam mooy tekki aljamu dafa boole mbooleem téere yi nekkoon jiitu woon ko seen xam-xam ya seen ñaan ya seen diyaale ya seen waaraate ya seen leneen nekk ci moom lu nekkutoon ci yële moo tax bi mu ñëwee dafa folli téere yëpp gannaaw bi alquran ñëw bay àdduna bi tukki benn téere wala bana tut bu dul alquran mooy téere ñëpp waaye tamit mooy téere lépp mooy téere boo xam ne tamit mooy wala ba àdduna bi tukki moo folli ya ko jiitu woon te dara du ko folli moo tax moom la ci tofal nii téere bi moo tax mu ne wa haada lii nga yore yow sayduna muhammad kitaabun téere la ansalnaahu wàccee nañ ko mubaarakun mu nekk luñ barkeel fattabiuhu na ngeen ko topp yéen arab yi ak yéen xeetu yonent bi yépp ak yéen yahuud yi nasaraan yi wattaqu na ngeen ragal yàlla ci jëfee ndigle ca ne bàyyi tere ya su ngeen ko defee de laallakum ko turhamuuna def na yërëm leen wàccee na alquran ci yéen lu tax an taqulu bañ ngeen wax ne innama unsila daal wàcceef na alkitaabu tawreet wala alkitaabu téere ya mu dugal tawreet ak linjiil ala taifatayn ci ñaari kuréel ya muy yahuud ak nasaraan min qablina lu ñu jiito woon ñun arab yi wa innaka ñun kunnaa nekk nañ la gaafilin nekk ñu sàggan an dirasatihim nga lis jàng téere yooya ndax xamuñ ko bokku dégguñu làng ba looloo waral nag ma wàccee ci yéen téere arabiya muy quraanan arabiyan dootu leen amati lay an taqulu ba tey aw taqulu bañ ci nit ngeen wax ne law an naa doonte woon naka ñun unsila wàccee foofu naa alay naa ci ñun alkitaabu téere la kun naa kon ñun danañu nekk ëhdaa di gën a jub minhum ca yahuud ya ak nasaraan ya yàlla ne nag kon faqad jaakum sa dëgg-dëgg dikkal na leen bayyinatun yu leer naññi muy ab téere mi rabbi ko bàyyi ko seen borom wa hudan nekk na jëmmi njub wa rahmatun nekk na jëmmi yërmande te yéen a ngi nii weddi ko kon xëy ngeen seen bopp te nag bu ngeen ko weddee rek tooñ ngeen yàlla dafa man ak la Muhammad kenn ku dàqa tooñ ñu man kazzaba ci koo xam ne dafa wéet dafa narloo bi ayat lay ci ay yàlla yi wasa dafa mu dëddu an ha walis kaawteefu yàlla yooya kooko de na gis nañu fay lefi na ñi nga xam ne yaslifu na ñoom danañu dummóoyu mooy danañu dëddu an ayat naa wali suñu kaawteef yi li ñu leen di fayee su al azabi mooy ñaaw ak mbugal te mooy mbugal mu métti rek bi maa kaano saw bu la nekkoon yaslifu na di ko dummóoyu mooy di ko dëddu kon alquran a ngoog li ko yàlla njëkk a wasafee mooy wàccee nañ ko muy téere buñ barkeel téere bi nag bimu barkeel rek ku ko jàng dafa lay barkeel fuñ koy jàngee place ba yàlla da koy barkeel téere la comme barke na ku ko jàng mu barkeel la barkeel sa place noonu lay continuer tamit barkeel sa njaboot yépp mbooleem sa njaboot gi barkeeb alquran day mujj dugg leen soqeekoo ci yow tey xam ngeen ne loolu neex naa nettali te neex naa xool neex naa dëggal place yi ñuy jàngee alquran wallahi boo fa demee wutee naag place yi ñu dul jàngee alquran ngir barke bi nga xam ne moo fay sotteeku ak xéewal gu réy gi nga xam ne moo fa ne te barke mooy loo xam ne bu tuutee man lu bëri lu mu fekk mu tuuti rek mu bëril ko bu fekkee nag lu bëri la moom dootul amati àpp muy jëmm joo xam ne kenn du ko gis waaye lum ne tamit ñi gis ko lum ñàkk nekk ñëpp tamit duñ ko ci gisati kon nag alquran a gaaw ci barkeel doomu aadama alquran a gaaw ci barkeel place alquran a gaaw ci barkeel dund alquran a gaaw ci barkeel jamono yooyu yëpp ku ko bëgg taxawal ak téere yàlla bu barke bii nga xam ne moo wax ne ansalnaahu mubaarakun mu ne topp leen ko fexee jëfee ndigal ya bàyyi tereem ya su boobaa kon laala sax du ma la wax xarfu tarajji la fii mais xarfu taxqiq la kon xóor na man naa ñu ne da ngeen yàlla dana leen yërëm te bu leen yàlla yërëmee rek ngeen dem aljana boo gisee nag yéen arab yi da ngeen a pànk te rëy làmmeñ da ngeen fi nekkoon daan wax ñaari wax yooyu nag moo tax ma wàccee ci yéen téere bi wax ju njëkk ja da ngeen daan wax ne téere bii di tawreet ak linjiil yahudi yi ak nasaraan yi ñoo ko tax a jóg ndax la muy wax ñun dégguñu ko te ñun ay arab lañ tey nag wàccee naa ci yéen téere bu ngeen dégg ñaareel bi tamit da ngeen daan wax ne ñun de dañoo yéem yahudi yi ak nasaraan yi naka la ñuy yàlla di yónnee ci ñoom ab yonantu di wàccee ci ñoom ab téere ñu koy weddi ñun de bu yàlla wàccee woon ci ñun ab téere yónni ci ñun ab yonantu wallahi danañ gëm yonantu ba danañ topp tamit téere ba tey nag moo tax mu ne aw taqulu
law anna unsila alayna alkitab la kunna ahda minhum tey nag loolu lay woo jeex na ñaari lay yi ngeen noonu lay yëpp jeex na jox nañ leen téere boo xam ne quraanan arabiyan la jox nañ leen téere boo xam ne tamit yéen a waxoon ne bu ngeen ko amee yéen ay gën a jub te da ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téere bi ñëw na waaye gis nga bi mu ñëwee tamit da ngeen koo mujj weddi moo tax mu ne ba mu waxee ne faqad jaakum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahmatan léegi weddi ga tax mu ne fa man aslam man kazaba bi ayatillahi weddi ngeen ko weddi moo tax nag moo tooñ ngeen yàlla tooñ gu rëy te amul kenn ku gën a rëy tooñ di laaj xéewal bañ teg ko ci sa loxo nga wan ko gannaaw loolu foofu la mbon xem te loolu moo leen dal léegi nag aaya ji tegu ci yàllaay wax yonent bi ne muñal leen rek yàggatut xaar leen tuuti léegi tey ma hebal ay malaaka comme weddi nañ sa téere bi bu ñëw buddi seen roxo yi ñu dem safara ñu bokk ci maanaam ñooy dem safara rek ba mu ne wan naasiaati garxan ñooñu mooy ñi nga xam ne ñooy ñu texe xadi ñi xam ne buy malaaka yi nocc seen rox yi dañ koy buddi waaye nag ñi nga xam ne ñoom dañoo texe ñëw mooy ñëw moom wan naasitaati nastan dafay mel ni fasu reccantal rek buy waaj yi dee da ngay xëcc ndànk rek mu génn du ko yëg sax mooy raw nelaw yi gémmantu mu ne xaar leen tuuti rek léegi tey ma hebal malaaka yi ñëw buddi seen roxu yi wala sama mbir ñëw ci yéen mooy ma digal la nga xare ak ñoom ndax lii màkk la wàcc booba xare amagut wala muñal leen léegi tey àdduna bi tukki ndax yow yónni gi ma la yónni day tegtale jegeeg àdduna ñu tàkkusaan jegee timis yónneeg yonent bi noonu la jegee tukki teg àdduna moo tax kon nag mu ne ko kon xaaree leen ñett yi rek ñett yi moom fokk benn fekk leen ci malaaka yi ñëw buddi seen roxo yi mbaa ma digal la xare nga duma leen wala bi maanaa ma taxawal bis pénc ci àdduna bi tukki ñoom ñëpp ñu dee ma dugal leen safar moom lay wax si nii moo tax mu ne hal yunqaruna deefut mu ñu di ko leen hal bi maanaam maa illa an taatee lu ba dikkal leen al malaaka yi ngir guddi seen rooxu ya muy benn aw yaatee wala dikk rabbuka mbiram sa borom ci jox la ndigal nga xareeg ñoom aw yaatee wala dikk ba'du ayaati rabbika leen ki sa kaawteefu borom te mooy mandargaayu bis penc yow ma yaati bis bi nga xam ne dana dikk nag ba'du ayaati rabbika leen ki sa kaawteefu borom buñ fa heggee laa yanfa'u du jëriñ nafsan benn bakkan imaanuha gëmam ga bu jant bi fenkee fi mu daan sooyee ku gëmat si yàlla soxlaatul sa ngëm bakkan boo xam ne lam takun nekkutoon amana di gëm min qablu njëkk mandargaayu bis penc aw kasabat wala mu fàggu fii imaaniha ca gëmam ga xayran yiw bu jant bi xasee fekkee foofa ku jëfutooni yiw boo jëfee yiw tamit yàlla du ko nangooti kon nag kon waxal ne intaziru mu ñëndi ko leen loolu innaa naka ñun muntaziruna way mu ñëndi ko lañ te loolu mi ngi ñëw ci suñ kanam moo tax kon bi ko yonent bi jàngee Ibnu Mas'ud laaj ko mu ne ko àdduna bi balaa tukki fukki mandarga dana am fukki mandarga yooye waxoon na ko ne saxaar boo xam ne day tàkk ci réew yi réew moo vérifié ñu ne la ma ngay tàkk loolu nag mënuñ koo firi lu dul guerre yi rek ne àdduna bi yëpp ay tàkk parce que guerre yi ci Amérique guerre yi ci Europe guerre yi ci Afrique réew moo ca tudd daanaka ma ngay guerre ak moromam moo ca ëpp kon loolu mandarga la ki jegeeg bis penc muy àdduna bi fu ne mi ngi saxaar rek ñaareel bi mu ne bu demee ba suuf yëngu tabaarakallaahu di labal seeni borom suuf yëngu lu toll ay seconde rek bâtiment yi daanu entreprise yi yàqu mu defee ko ca penku defee ko ca sow defee ko ci réewi naar yi muy ci jasiratul arab mu ne ko ñett yooyu boo amee xamal ne àdduna ba bëgg a tukki te xam nga ni fi suuf yëngu bëri na lool te loolu ndeysaan bu matoon juróom minute rek àdduna bi tukki waaye par ci ay seconde lay doon rek bâtiment yu bëri daanu métro yu bëri yàqu raay beeg lañ defaroon lépp yàqu waaye doomu aadama yu bëri tamit seen bakkan des ca mu ne ko tamit buñ demee ba ngeen gis lu ñu tuddee dajjaal kàccoor boobu bu ngeen ko gisee àdduna baa nga tukki ñi ne système rek la dajjaal moom système moom dafa mel ni moom matale na sëkk àdduna bi mu ne ko ak wàcceeg Sayyiduna Isa ak ñëw ak imaamu Mahdiyu yooyu yëpp la ko yonent bi di limal Ibnu Mas'ud ba mu mat fukk yooyu yonent bi waxoon yëpp parce que teg nañ ci suñ bët ba ca mujj daal mooy fenkub jant bi ca fa muy sooyee rek foofa moom bu fa yeggee boobu jant moom dootul soxati mukk boobu nag mooy mujj ci màndarga yi waaye yim ñu waxoon weñ guy wax ak
weñ yi wax kenn xamutul luñ toll, portable yi internet beeg mu ne dem ba àdduna bi bu demee ba àdduna bi yëpp nekk benn dëkk. fu mu ne àdduna bi nekk na benn dëkk, dem na sax ba nekk benn kër, dem na ba nekk benn néeg. tey li xew fii ñi ci àdduna bi yëpp mën nañ koo siifur, li xew Amérique li ci àdduna bi yëpp mën nañ koo siifur, kenn ku ci nekk téye benn portable boo xam ne àdduna bi lépp moo ci nekk, kenn ku ne yaa ngi xenu àdduna di dox ak moom, te mooy portable yi daanaka léppam àdduna rek la. kon bu demee ba marché yi jegee tey yaa ngi toog fii gars yi tey corona bi ci daan dem siin ñu bëri dematuñ fii, ngay toog commande bagage yi ñu indil la ko ci ni nga ko bëggee, dara du ca manqué, nga mën a toog fii fay fay xaalis bi te doo génn fi nga nekk. kon loolu lépp dafay tegtale jegeeg àdduna, te mooy bu àdduna bi demee ba nekk benn marché. yooyu nag lim ci waxoon lu bëri la, mos nañ cee wax lu bëree bëri waaye moo tax ma yem ci loolu rek ci li ci yonent bi jàngale ci lu bëree bëri. mu tofal ci nag nit ñi teqale gi ñuy teqale seen diine yi, loolu sax bokk na ci tukkoog àdduna, mooy dem ba kuréel yu bëri, mbootaay yu bëri, association yu bëri, kenn ku ci nekk di dëggal li nga nekk ni li ma nekk mooy dëgg, di weddi keneen ci lim ne. ba daana wax ne yahud yi xaaj nañ seen diine juróom-ñaar fukki parti ak ñaar, muy 70. yonent bi nee na 71 yëpp safara lañ jëm. mu ne nasaraan yi yahud yi ñoo xaaj 71 juróom-ñaar fukk ak benn, maanaam yahud yi ñoo xaaj kon 72 maanaam juróom-ñaar fukk tabaarakallaahu lañ ko xaaj ak ñaar. nasaraan yi ñëw def yahudi ñoo def juróom-ñaar fukk kon ak benn, nasaraan yi ñëw nekk juróom-ñaar fukk ak ñaar. mu ne sama xeet wi diine ji dinañ dem ba partagé ko juróom-ñaar fukki xaaj ak ñett, waaye su boobaa juróom-ñaar fukk yëpp maanaam ak ñaar safara lañ jëm, benn bi rek ñooy dem aljana, mooy ñi nga xam ne li ma nekkoon rek lañ nekk. yàlla na yàlla boole ñu ci xaaj booba. moo tax mu ne inna lazina daal gaaya nga xam ne farraqoo teqale nañ diinahum seen diina ja, wa kaanoo ñu nekk shi'an di ay kuréel, lasta déet yow minhum ci seen mbir fii soyi nga cay doon dara, booba dëggale buñ ko xare. innama amruhum naka seen mbir ilallaahi jëm na ci yàlla, buñ ca xeggee su ma yunabbi'uhum dana mu solo leen bi maa kaanoo lañ nekkoon yaf'aluuna di ko def. ñii jël seen diine yi def koy kuréel, bii kuréel mat juróom-ñaar fukk ak benn, bii kuréel mat juróom-ñaar fukk ak ñaar, kenn ku ci nekk tiim ko mel ni saamab yàpp ne maa gën a duufle, fii la mbir mi nekkee, ñoo ko yor. mu ne bàyyi leen rek seeni mbir man yàlla maa koy rek la ci man la ñuy teeree ji. waaye tamit ñii topp sa gannaaw boo leen wanee gannaaw, yonent bi waxoon na ko, ixtilaaf kafiir dana am sa gannaaw, waaye su boobaa dellu leen ci alquran, dellu ci sunna, ngeen mattee ko seen i déggéej. su boobaa ku ko def da nga mucc, ku defut loola soo lëggee tamit aga torox. ku ne xam ne gis nga kuréel yéeg ni mu bëree, kontrante bi ni mu bëree, saagawante bi ni mu bëree, ñoo nekk ci dëgg ni mu bëree, kenn ku ci nekk nga koy ayibal mel ni yaay fay yow ba wax ne kii nekk ci dëgg te yegg ko ci yàlla miy fay. loolu lépp dafa bëri ci suñ jamono ji, loolu lépp dafay tegtale rek mu jëg jamono. mu wax nag ba ak mbaaxam la ñuy wan fii ak yërmandeem gu yaatu. man yàlla sama mbaax yegg na ci képp ku def benn bu bon, sa bu bon ba rek laa lay delloo. ku def benn bon rek laa lay fay. ku def bu baax mën naa la koo fayee fukk, waaye fukk bi namut ci fukk, ay fukk la ci namu, ay fukki nag kenn xamul ni mu toll. mu ne tamit bu ma neexee mën naa la koo fayee ay téeméer, tudd na juróom-ñaari téeméer, mais namuti juróom-ñaari téeméer, ay téeméer rek la ci namu. su ma neexee tamit ma fayee la ko ful yoo xam ne yu bëree bëri la, ful gu bëri nag kenn xamul ni mu toll. mën naa nekk ay junne yu bëri, mën naa nekk ay millions, mën naa nekk ay milliards. parce que doomu aadama joo gis kenn la mais du lenn. doomu aadama kenn la mais du lenn, dafa bëri ay xaaj ci jëmmam ji am na ci xaaj bu ñu tuddee nafsu, am xaaj bu ñuy tuddee xalbu, am xaaj bu ñuy tuddee rooxu, am xaaj bu ñuy tuddee sirru. ñeent yi ñoo commandé doomu aadama, ñeent yi tamit ñooy commandé jëfi doomu aadama yi. doomu aadama boo gis mu jëf te lam jëf bakkan moo ko jëfloo, rawatina nafsu amaaratu bi suu dim ni maa u bariwu nafsi ya ndax inna nafsa la amaaratu bi suu. bu la jëfloo way lu bon rek la mën a jëfloo.
su boobaa nag sa bu bon booba benn bu bon lañ la koy fayee fa jazaa'u sayyi'atun misluha mooy benn ba foo fekk sayyi'atu rek dafa ñëwee ci min jihati nafsi dafa bàyyi ko ci wàllu bakkan su fekkee li nga jëf xol moo la ko jëfloo léegi-léeg xol xiir ba jëf lu baax su boobaa yàlla dafa baax dafa koy jaaree ci ay fukk kooku moom man jaa bil hasanati fa lahu ashru amthaliha kooku min jihatil qalbi su fekkee li nga jëf rooxu moo la ko jëfloo rooxu dafa sell moo kondir jëf-jëf ndax cosaanam asamaan la lu mu la jëfloo mooy gën a tedd dafay sell su boobaa yàlla nee na du ma la fayee ay fukk du ma la fayee ay benn dama lay fayee ay téeméer kooku moom mathalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka mathali habatin ambata sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba muy juróom-ñaari téeméer mais ñoom ñett ñii li leen ëpp doole muy sirru su fekkee li nga jëf nag min jihati sirri kooku day dugg ci wallaahu yudaa'ifu liman yashaa nag kenn xamut ni mu toll moo tax kon jëf yoo gis rek ñeenti ñii ci la mën a soqee ko bu bàyyeekoo ci bakkan ñi delloo la sa lu bon la bu bàyyeekoo ci roox yàlla dugal ko ci adadu ahad bu bàyyeekoo ci qalbu mu dugal ko ci maanaam adadu mi'at su fekkee dafa bàyyeekoo ci ci sirru mu dugal ko ci maanaam adadu alaaf te ñeenti ñii rek ñoo fi ne moo tax mu ne man jaa képp koo xam ne indi na bil xasanati ci xiw bu baax bil xasanati ci jëf ju baax fa lahu aju nekk la ñeel ko asru amthaliha fukkeelu kemam ya kooku dafa bàyyeekoo ci jëf te lu baax rek ñu effacé ko duñ ko far sax bind du ko bind far sax naka noonu bu fekkee da ngaa doxoon jëm ci lu bon nga mujj doxaat ci sa tànk yu jëm ci lu baax diirab ñetti waxtu mbaa juróom-ñaari waxtu du ko def ko dañ koy mujj maanaam duñ ko sax bind te maanaam diggante bi buñ ko bindee sax boo defaateloo ci sa cër ba ñu mujj effacé ko ci cër bi nga ko defee xoon rek ndax cër bu ne bi nga mooy cër boobu rek moo mën a tuubaat ci tuub goo xam ne ci lay wér te kon ci cër mooy juróom-ñaari cër yi parce que juróom-ñaari cër la ñu yàlla togg jëf yàlla kenn du moom juróom-ñaari cër la ñu togg jëf juróom-ñaari cër ya moo tolloog juróom-ñaari safara yi ku góorgóorlu ba mën a maîtriser ko juróom-ñaari cër yi boo ëllëgee da nga mukki si juróom-ñaari safara ya laha sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuum kon juróom-ñaari cër yi bokk na ca tànk juróom-ñaari cër yi awra nga ca ñaari loxo waaye bët nopp làmmeñ xol bi yóbbuwaale biir bi juróom-ñaari cër yi na ku ko maîtriser su ëllëgee da nga mucc ci juróom-ñaari safara yene waaye nag ku yaafus ba sa juróom-ñaari cër yi not la mënoo fexe ba doo mucc ci juróom-ñaari safara yee benn nga dem jahannama wala nga dem jahim wala nga jëm lu mit le lava wala nga dem xutamatu wala nga dem hawiya wala nga dem saqar wala nga dem sair juróom-ñaari safara yi ñoo am yëpp benn fu ne ak ñu fay war a dem nag yëpp yàlla classé na leen fa ba pare kon nag yàlla kenn du moom léeg-léeg sax mu defal ñu promotion lu mel ni jàng alquran bu fekkee da ngaa jàng alquran te bi nga koy jàng jàppoo kooku moom li yonent bi ne woon xaraf wu ne dañ la ci fay fukki yiw ba mu ko waxee saxaaba yi bu ne ko nam ma ci alif laam mi mooy xaraf mais alifun xarfun wala mun xarfun wa miimun xarfun kooku mooy boo jàngee alquran xaraf woo tudd ñu bind la fukki yiw ci sarta boo jàpput mais bu fekkee da ngaa jàpp te julli woo defoo dara nga ko jàng ci lu duhut julli xaraf bu nekk dañ la ciy bindal fukki yiw ak juróom su fekkee da ngaa julli nga nekk julleeg naafila nga toog muy ñaar fukki yiw ak juróom su fekkee da ngaa julli muy julleeg naafila ta nga taxaw muy juróom fukki yiw su fekkee da ngaa julli muy julleeg farata xaraf wu ne boo jàng ci alquran ñu bindal la ko téeméeri yiw dëgg yàlla defal nañu promotion nag mu yaatu loolu lépp mbaax ak yàlla gi la te gis nga tamit buuñaaxi yàlla yooya ndax jëf ju baax benn mooy payooram bu la yàlla fayee fukk mbaa mu fay la juróom-ñaar téeméer mbaa mu fay la ay junne buuñaa la
bu yowmal qiyaamee koo mën a ameel àq ci saaga ci jëw ci xas sa benn yooye nga moomoon lañ koy fayee bu ñu yeggee ba yegg ci buuñaayu te yiw ya jeexul. maanaam muumale yàlla la mais du xutloo moom moo tax kon nag ñuy fayeku benn rek lañ mën a fay. laysa lil ghuramaa waaxida la maam Xalifa wa tilka faidatun ay faida moo demee ci juusu tulax noonu la koy waxee. ne kenn ku ne benn rek la sa benn yi nga mën a faye moom nga moom mais buñ demee ba sës ci fulag yàlla yi bu la yàlla namee baaxe dafa lay ubbil booy ubbi màng si ni yiwam ya fayee ko mais du la fayee sa ful yi comme tamit moom weeru koor a yem weeru koor boo ko xasee woor ba yàlla nangu ko koo ameel àq sa julli la ñuy seet mbaa aj màkka ya mbaa saraxe ya mbaa jokk bokk ya bu yooyu jeexee bañ sës ci yoolab koor yàlla day wax ne koor nu moom maa ko moom man rek lañ ko mos a jaamoo mosu ñoo jaamoo jant bi koor mosu ñoo jaamee woor weer wi koor mosu ñoo jaamoo xërëm yi koor mosu ñoo jaamoo kenn nit koor kon nag asaw mu lii wa ana ajisi bi bàyyil man ma fayal la ci sama màngi si ni yiw yi mais payoo ak koor duma ko fayal kenn kon nag tafsiruhu bi anna ajra saa'imi yabqa fala yuxadu fi lmatalimi kon loolu lay tekki moo tax kon xadis bi naan kullu amali ibnu aadama la ila sawmu fa innahu lii wa anna ajisi bi firi mi dëgg loolu lay firi mooy koor yàlla rek lañ ko mos a jaamoo mais boo waxee julli xam nañu mos a julli li ko dul yàlla ndax daanañ jant bi fenk xéeféer yi di ko sujjootal te ku tudd julli sa xel daj sujjoot baax alquran ne laa tasjudu li shamsi wala lil qamari wasjudu lillahi fi xalaqahunna in kuntum iyaahu taabudun kon julli nañ jant bi bu fekkee tamit asaka jàng nañ ko fi sax baxa iriyaat saraa yi bi mi doon génnee seen ale di ko jox seen xërëm yi kay joxe nañ ci asaka bu dee aj Màkka kay bañ nañ ko dañ daan wër kaaba gi di daw diggante Safa ak Marwa teg fa ay ñaari xërëm Isaaf ak Naila xërëm kaaba ga la fa nekkoon ëpp na ñetti téeméeri xërëm ak juróom-benn fukk ak lu teg ñu ko daan wër moo tax sax bi yàlla farataalee dox diggante Safa ak Marwa jullit ñi ci bees gi dañ koo siboon ñu ne xéeféer yi di ko dox ñun ñu koy dox te ñu teg fi seen xërëm yi mu ne nag yàlla ne fa man xajjal bayta aw ya'tamara fala junaaha alayhi an yatawafa bihima kon waaye kon xajal nañ xërëm maanaam asakaal nañ xërëm waaye tamit jullil nañ xërëm xataa baatu seede bi sax jox nañ ko xërëm yow boo ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah kii ne laa ilaha illal usa loo ca man mu ne laa ilaha illa hubal loo ca man waaye nag koor fajar xar ba jant so lékkoo naanoo jotee woo koo koy defal xërëm koo koy defal jant koo koy defal asamaan ba àdduna bi sosoo ba léegi mustaxam moo tax yàlla ne kon nag asawmu lii wa ana ajisi bi buñ ci xeegee maay lay fayal waaye lii duma ko jël di ko fayee kenn moo tax kon koor xam na solo léegi nag ma ngay wax ni ko moom yonantu bi ni ko yàlla gindee teg ko ci yoon wu jub wi muy siraatal mustaqim gi ma la waxoon démb te waxoon naa leen ne siraat gii ngay dégg dañ koy jéggi ëllëg moo gën a ñaw lan set moo gën a raglu jaanu ñàngoor moo gën a lëndëm guddeeg ox set jarta tiit siraat googa mooy siraat gi ñu nekk rek ku topp yoon wii mu yoon wu yàlla xàll muy yoonu sharia ci lim digle nga koy def li mu tere nga di ko bàyyi ba sa cër yëpp miin ko sa xol bi kondiir la ca soo liggéey booy jéggi siraat day yomb mel ni kuy dem seen yoonu dëkk amul kenn ci yéen kuy dem yoonu dëkkam réer xanaa ñi fi nekk yàgg ndakaaru lool ba kenn xamul kañ lañ ko seen dëkk yo ñooñu de xam ñoom waxuma leen waaye ñooñu dul ñooñu buñ demee xam nañ ne fii moom lañ war a jaal kon nag ñooñu bu ñuy jéggi siraat day yomb kon nag moom lay wax si ni xul waxal ne inna nii naka man hadaanii gindu na ma ku ma gindi rabbi sama borom ila siraatin jëmee ma ci yoon mustaqim wu jub kocci diinan xamal na ma diine bu la neex nga def ko muy mafool bu la neexee nga def ko xaal ne diinan mbir mu nekk di diine xayiman wu jub kocci lan la mu badal ca ne millata ibrahima yoonu suñu maam ibrahima laa wax kuy ibrahima xanifan mbir mu muy aji jeng diine neen jëm ci diine dëgg moom ibrahima wa maa kaana nekkut wa maa kaana bokkut minal musrikin ca way bokkaale ya ibrahima mbaaxam gi ñépp a ko nangu musrik yi ne nangu nañu ibrahima ku baax la ñu ne kon ibrahima musrik la yahuud yi li ñuy bon bon mën a parparloo nangu nañ baax ak ibrahima ga ba ne ibrahima yahuud la nasaraan yi li ñuy mën a bokkaale yàlla nangu nañ baax ak ibrahima ba ne ibrahima nasaraan la ñoom ñetti kuréel yi bañ ko xëccoohee yàlla xeñ leen ko jox ñu ko ñun jullit ñi ko xëccoowut ne maa kaana ibrahimu yahudiyan wala nasaraaniyan walakin kaana xanifa musliman kon ñun la ko yàlla jox xeñ na ko ñu ko doon xëccoo
kon ci yoon woowu lañ topp mooy yoonu Ibrahima mooy diineen ji dafa jéng diine neen jëm ci diine dëgg kon kooku mooy Ibrahima moo tax nag bi yonent bi ñëwee ci diine maam Ibrahima lañ ko ne ko amit tabi millata Ibrahima hanifan Ibrahima dafa baax fu ko yàlla tudde rek wa maa kaana minal mushrikiina du bokkaale katam yàlla ku mën a wéetal yàlla la ku baax la kuy seet ku baax boo dajeeg Ibrahima mën ngaa dëpp moom la yàlla napp exeme ko ci bakkanam mu at mi mu exeme ko ci njabootam mu at mi mu exeme ko ci alalam mu at mi exeme na ko ci bakkanam mooy dugal giñ ko dugal ci safara mu nangu caa dugg malaaka mun a ñëw ñaan ko intervention ne ko boo waxee léegi Mikaayil moo yore taw bi ne ko boo waxee ma taw léegi te xam nga ne ndox moo ëpp doole safara mu ne ko soxlawuma sa ndigal ngelaw li mu ne ko soxlawuma ko mu jigi Jibril ñëw wax mu ne ko soxlawuma sa ndimbal mu ñëw ne ko kon nag xettalikul ci sa borom pour mu mën laa dimbale mu ne ko ilmuhu bi xaali yuxnii an suali xam gi mu xam ne maa ngi fi rek doy na ma duma ko laaj dara loolu ci la ko yàlla dimbalee ba mu dugal ko ci maqaamaat maanaam qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim yéex a am doom téeméeri at ak ñaar fukk ngay door a am taaw xam nga ne mag moo fi bañ a war a mag mu yéex a am doom soo bëggee xam ak moom jàmm moytul ay doomam waaye téeméeri at ak ñaar fukk nga door a am doom ja dem ba fi ko ñëpp bëggee sama borom ne la rendi ko ci gént te ab yonentu lu mu gént moom lu mu gis ñoo yem woo doom ja ne ko inni ara fil manaami inni asbahuka doom ja baax ba ne ko fanzur maasaa taraa gannaaw ba mu koy mu ne ko yaa abati if'al maa tu'maru satajidunii inshaa Allahu mina saabiriin kon gis nga ko kon yàlla examen ko ci njabootam mu nangu parce que nangu ndigalal yàlla mënut a passé yàlla digale rendil sa doom ji te bi koy am nga téeméeri at ak ñaar fukk nga tëri ko di rendi te ñu ci bëri seen dooma leen gënal yàlla mu natt ko ci alalam Ibrahima ku bëri woon alal la ba xaj yi nga xam ne dañ doon topp gàttam yi rek ëpp nañ juróomi téeméeri xaj bu nekk dañ koo takkaloon ceinture or yii ñu takkal leen ceinture yi xaalis malaaka mi di ko nat ne yow yàlla kii li ko jox ci alal mënu laa ñàkk gëm mu ne ko alal ji li mu bëri gisul ko de man la ci gis malaaka ma ñëw sol jëmmi nit taxaw ci kanam Ibrahima tudd yàlla mu ne ko tudd nga sama xarit tudd gi nga ko tudd sax jox naa la genn wàll sama alal yépp boo ko ñaareelee ma jox la sama li ci des lépp boo ko ñetteelee ma soppeeku sàmm di la sàmmal waaye nag xam nga ne ñu bëri seen alal dafa sax ci seen xol boo leen ni laaj mënuñ ci joxe wecc ne laaj dene jox ma weccat rek ngay dégg joxe weccat laaj weccam waaye Ibrahima moom li mu xam lépp turu xaritam tax na mu xëy ñàkk ko benn bis ëpp alal ci dëkk bi benn ngoon nga gën a ñàkk ci dëkk bi loo ko da nga jox ko sa xarit moo tax kooku nag mën na yàlla xarit moo tax yàlla ne wattaxasa laahu Ibrahima xalila ittaxasa min afaali tafsir bi maanaam sayyara laahu Ibrahima xalilan yàlla mu jël na Ibrahima muy xaritam kon nag Ibrahima moomu ci yoonam wala ñu yónni Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk ci léegi nag yoon woowu la yonent bi di wax nii la ko yàllay wax nii ne ko waxal ne samay julli yeeg sama xaj màkka yeeg sama dund ak sama dee lépp jébbal naa ko yàlla ku bëgg a noppal loolu ngay def sa dund sa dee sa am sa ñàkk sa yëngatu sa dal lépp nga jébbal ko yàlla soo ko jébbale da nga xam ne yàlla mën na jam de moom lay wax si di moo tax mu ne ko yow yonent bi qul waxal ne inna salaati naka sama julli yi wa nusuki yi ak sama jaamu ci aj ci tuur deret wala ci umra wala sama jaamu ci aj ak umra yëpp ci tuur deret wa mahyaaya ak sama dund wa mamaati ak sama dee wa mamaati ak lépp lu ma dénkaane gannaaw sama dee lépp lillaahi ñeel na yàlla rabbil alamin yàlla mi borom mbindeef yi laa sharika déet jenn aji bokkaale lahoo di ñeel yàlla wa bi zalika ci wéetal yàlla googu umirtu la digaleef ma taw ana man mii di sayduna muhammad di wéetal yàlla awalul muslimina maay njël benn way jébbalu nii yonentu moo njëkk a jënd carte membre l'islam ndax moo fi jiitu ñëpp bi yàlla ne alastu bi rabbikum xaaloo balaa jooja yonentu yàlla muhammad moo njëkk a wax balaa ba mu ko waxee yeneen yonentu yi door koo wax ñooñu bañ ko waxee waliyu yàlla yi door koo wax muuminuuna yi door koo wax xéeféer ya noonu ruuxul bayaan mu ne juróom-ñaari sàppe lañ nekkoon xéeféer yaa nekkoon ci juróom-ñaareel ba ñoom nag moo tax dinañu wax balaa rek ci dégg bi wax ña ko wax gi ñu ko wax ci lañ ko déggee ñoom ñu wax balaa moo tax ba ñëwee fii ñu weddi lañ waxoon
waaye nag ñu dégg message ba direct ne balaa déggee ko ca kàddu yàlla ga ñooñu ba ñëwee fi weddiwuñ ko ñooy première sàppe baag deuxième baag ba ca troisième ba waaye nag quatrième baag cinquième baag ñooñu mooy yahuud ya ak nasaraan ya ba ca septième ba mooy musrikuuna ya moo tax ñoom dangaa dégg waa ji wax rek nga wax nga ne ko man damaa dégg mu wax ko rek xam nga léeg-léeg nit wax ko te fekk li waa ji wax sax yow xamoo ko moo tax ba ñëwee fii ñu weddi loola kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na samay julli yi su may aj màkka nusku buñ ko waxee mooy gàtt bu ñuy reen di ngir jaamoo ko yàlla te gis nga ko aj gi mos a aj te mooy aj ak lislaam moom aj na ñeenti yoon ñetti aj yëpp avant muy dem di gàddaay la ko def waaye gannaaw bi mu gàddaayee benn yoon rek la aji ajam googa juróom benn fukki gëléem ak ñett la joxe ndigal ne nañ ko loj jox ko fuqaraa yeeg masaakiin yi muy junji ne at mii ma aj si duma ko génn mooy tolloog sama juróom benn fukki at ak ñett moo tolloog loola moo tax loolu la jaamoo woon yàlla ca loola mu ne loolu ne maa ngi koy defal yàlla sama dund jox naa ko yàlla bu ma deexee tamit la Yaquba waxoon dénkoon ko doomam ya avant muy dee mooy li ma dénkaan tamit mooy yéen ñi may déglu leen sama xeet wi yëpp jël leen seen dund bi ngeen jox ko yàlla loolu la Yaquba dénkoon doom ya ba muy wax ne falaa tamutunna illa wa antum muslimuuna bu kenn ci yéen dee fekk seen lu du mu nekk jullit lu ngeen mën a nekk yéen a xam nag waaye fexe leen daal bu leen dee te nekku leen jullit ndax yàlla moom du fay départ arrivé rek lay fay kon lu waay nekk bu la neexee nekk ca waaye daal fexeel ba booy dee rek nekkal jullit moo tax sax Yuusufa loolu la ñaan la ko bàyyam dénkoon ba mu demee bay dee lu mu wax tawaffanii musliman wa alhiqnii bi saalihiin yow yàlla daa ray ma nekk jullit rek kon loolu rek moo jar a ñaan waaye nit ki mën naa julli ci jullit mën na cee juddu màgg ci waaye fekk du ca dee kon moo tax kuy ñaanal dee ci jullit iblis moom du naagu fekk deexoo da nga dem ba toll ci sukuraat nga xam ne nooyi guy yéeg ngay amatuloo guy dellu mu jël ay kaas di ko yëngal ne la weddil yàlla ma jox la nga naan moo tax yonent bi di bëgg ne boo tollee foofa na am ñu la wër di wax laa ilaha illallah mais bu kenn wax ne waxal laa ilaha illallah ndax mën nañ laa wax nga ne déeréet fekk iblis ngay wax mi la wax ne la weddil yàlla ma jox la nga naan nga ne déeréet iblis waa ji ne la laa ilaha nga ne ko déeréet moom mu fone moom ngay tontu mu am njort bu ñaaw gannaaw sa génn ak àdduna moo tax dañuy wax rek mais kenn du la waxal dañ lay tudd rek di wax laa ilaha illallah boo na mettexe rek yow yaa koy waxal sa bopp sa xel daj ko nga ne laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah te boobu baat ku mujj sa làmmeñ yàlla seetatud loo ko def yàlla seetatud loo ko defal directement aljanna yàlla nañu ko yàlla defal ku ko bëgg nag da nga koy taamu rek taamu bëri looy tudd yàlla boo yeewoo tudd ko boo nga bëgg bala ngaa tëdd tudd ko heure bu ne nga di ko tudd comme ni mu ko santaanee tudd leen ma bukuratan wa ashiyan yooyu boo ca neexee rek boo demee bay dee bukura rek la mën a doon ba ashi su boobaa tudd ko day yomb waaye nag bu sa làmmiñ wi taamoo lu bon tamit booy delloo rek ngay wax waxoon naa leen ko fi démb ci jaaykatab yàmbaa ba moom dem bay dee sukuraat ñu tiim ko laa ilaaha illallaah mu ne takk ñaar fukk rek la wax ba xëy dee te mënoo ca dara kon nag moom lay wax si nii mu ne qul waxal ne a xayrallaahi ndax ku dul yàlla abuxi laay sàkku rabban ci borom tamyiis la ndax ku dul yàlla laay sàkku borom te huwa moom rabbu kulli shay'in mooy borom lépp lëf yonent bi ku yeewu la mu ne man du ma fekk ku ma bokk ak borom mu may def borom kenn waru koo nangu di koo jël def ko yàlla kooka nga def yàlla yaa ngi yéen a bokk yàlla kon perte nga mu ne kon du ma ko def mukk du ma fekk ku ma bokk ak borom ma koy def borom man ki mat borom dong laay def borom muy yàlla di rabbul izzati wal jabarut moo tax mu ne qul waxal ne a xayrallaahi ndax ku dul yàlla abuxi laay sàkku rabban ci borom wa huwa ta moom rabbu kulli shay'in mooy borom lépp lëf wala taksibu du fàggu kullu nafsin bépp bakkan ci lu bon ilaa alayha lu dul ba war na ko wala tasiru du xenu waasiratun bakkan bu bàkkaar wisra oxra bàkkaara bakkanam moromam ma suma marjoxukum topp seen delluwaay yéen ñëpp ilaa rabbikum jëm seen borom fa yunabbiukum dana mu solo leen bi maa kuntum la ngeen nekkoon taxtalifuuna di wuutee fii ci moom kon amul kenn aay ji day wane ne nit ki deful lu ko génn boo defee lu bon génnut la boo defee lu baax génnut la boo defee lu bon wala taksibu kullu nafsin illa alayha kon sa lu bon dara génnut la
waaye boo defee tamit lu baax génnut la lahaa maa kasabat wa alayha maktasabat lu bon dafa jafe moo tax mu tëggal ko iftaalat maanaam def lu bon lu jafe la waaye def lu baax dafa yomb moo tax mu tëggal ko faala rek lu baax jarul nëbbu booy wax doo nëbbu amul nangam amul coono mën ngaa sañse ba rafet tuuroo parfum dem ca jàkka ja waaye leneen foo mënoon a dem fu dul foofu bala nga faa bàyyi ko même boo turoon parfum xet bu bon ngay indi xaale ak ñaq wu métti ak joxe sa alal kon maktasaba rek la mën a doon dafa métti waaye lu baax moom dafa yomb kon lu waay def daal wallaahi génnut la kenn jëfut lu la génn buy lu baax génnut la buy lu bon génnut la kenn defalut kenn dara kenn defut kenn dara moo tax suñ mbokki Baay Faal yi ñoo ko firi dégg mooy jëf jël baat bu gàtt la jëf jël daal xam naa ne amul lu ko gën a dëgg lu waay jëf rek da nga ko jël bana loola léegi nag mi ngi wax def gi ñu def ñuy xalifaay yàlla ci kaw suuf koo fi gis rek xalifa bi yàlla la ndax dañu xalifa mooy koo xam ne yàllaa la hutal ci kaw suuf nga am loo ko fi war a defal te kenn ku ci nekk xalifa nga sa kër xalifa nga ci sa njaboot xalifa nga ci say doom njaboot kenn ku ne am na ñoo xilif donte am na ku la xilif yow am nga ñoo xilif kon yaay seen xalifa waaye ànd ak loolu lépp gannaaw bi kenn ku nekk dekkee ko fi nga ko ne ñun ñii ñëpp ay xalifa lañ ndax dañ fee huutu ñu fi nekkoon bu ñu xalifa rek mooy dafa xam ñu fi nekkoon nekkatuñ fi wala ku fi nekkoon nekkatu fi yow nga ñëw huutu ko fi baat bi nag mi ngi soqee ko ci baatab xilaaf moo tax maanaam xalifa ak xilaaf moom foo ko fekk du maanaam mënuñoo teqali ko moo tax gis nga xalifa bi yàlla njëkk a samp xilaaf la indi aadama la samp iblis taxaw fa li indi xilaaf maanaam imposé ko taxawal na samp ne ko mu ne ko waaw yow doo ko sujootal mu ne ko déedéet xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin demal seeti koo sujootal mais du man kon nag nekk di xalifaab yàlla ci kaw suuf lay wax si nii mais ñaari yonantu rek la yàlla yaxal seen xilaafa ci alquran mooy yonantu yàlla daawuda ak yonantu yàlla aadama yaa daawudu inna jaalnaaka xalifatan fi l ard aadama inni jaa'iluka wala inni jaa'ilun fi l ardi xalifatan inni jaa'ilun fi l ardi xalifatan kooka muy suñu maam aadama ñoom ñaar rek ngay fekk seen xilaafa ga am nassu ruuxul bayaan mu ne ba leen ko yàlla waxee dañoo tiit ci seen jëmm ya yemut ca ba seen tur ya sax dafa tiit ba seen xarafi tur ya dafa mujj teqali ko ñoom ñaar rek ngay fekk ci yonantu yi seen tur ya benn xaraf taqaloowut ak moromam ma aadama amul benn xarafu taqaloo moromam ma daawuda benn xaraf taqaloowut ak moromam ma waaye suleymaan xaraf yëpp a taqoo du xalifa ibrahima xaraf yëpp a taqoo muhammad demeet benn yonantu yëpp mbooleem yonantu yi 124 000 yi koo ci tudd xaraf yaa taqali ko mennam daawuda rek ak aadama mi ngi xalifa dafa diis xilaafa dafa diis ku koy xëccoo xamoo li xew moom lay wax si nii moo tax mu ne wa huwa moom yàlla la fii mooy buur ba nga xam ne jaxalakum def na leen xalaa'ifal ardi ngeen nekk ñu fi huutu ci suuf ñu fi newoon ana niti aadama yaag noox dee nañ yeneen leen fi huutu xalaa'ifal ardi ngeen nekk fi kuutalu yàlla ci kaw suuf ba tey ñaari maanaa yëpp attan na ko wa rafa'a yëkkati na ba'dukum lenn ci yéen fawqa ba'din ci kaw lenn darajaatin ci ay daraja ma jël ci yéen ngeen xëppante daraja ñii ma darajaal leen ci xam-xam ñii ci wér ñii ci taar ñii ci alal ñii ci ndomba tànk maa ko def nag li yabluwakum ne nattu leen fii maa ataakum ci bu leen jox nu ngeen koy doxalee inna rabbaka naka borom sa sariixul iqaab ku gaaw la mu ci mbugal wa innahu naka moom tamit la gafoorun jéggalaa kon la rahimun ku bëri yërmande la yaakaar naa foofu la saar wi daanoo sax de mu ngoo kon nag yàlla ne jox naa leen ay daraja ngeen wute ko da koo nakiraal daraja yi dañoo wutee da ngay gis nit ñi kii rafet kii ñaaw yàlla nag seet nattoo la ci yow mi ñaaw ndax da nga muñ yow mi rafet ndax da nga sant yàlla ci lim la defal loolu la ba yàlla mi rafetal sa bind bii da nga koo war a sante waroo def lu dul lu rafet yow mu ñaaw mi yàlla nattoo la ko nga koo war a muñee sante ko yàlla waroo defati lu ñaaw di yokk sa ñaawaay bi nag boo ñaawaa defat lu ñaaw foo jëmati kon moo tax kenn maanaam ñëpp ci digg bi lañ ne kenn tenewut kenn kii yàlla jox ko alal mu seet ndax dana ci dimbale nit ñi kii yàlla xañ ko alal ndax sedd na muñ mbaa dafay soxor kii yàlla jox ko ndomba tànk ndax dafay tiitaru kii yàlla xañ ko ndax dana ko héene ñëpp a xem darajaati moo tax toujours may wax ne ñëpp ci digg bi lañ ne kenn nekkul ci pegg bi
digg bi mooy boo xoolee ci sa kanam am na ñu la fa féetewoo boo xoolee sa gannaaw am na ñu nekk sa gannaaw ñëpp a nekk ci digg bi kenn nekkul ci pegg bi su boobaa nag kon yàlla def na ngeen nattuñu ci lim la jox yàlla nag ku gaaw la ci rek la jaam yi ëllëg kem ko fa xippi dégg nga am na yaakaar naa am na fu mu ko wax wa ma amru saati ila kalamhil basar wax na ko aw huwa aqrabu mu ngoog wa innahu la gafuru rahim moom tamit ku bëri ku mën a jéggale la yërmande moo gën a yaatu kon alquran rek mooy firi alquran aaya boo wax rek am na aaya bu mu tolloo xaat léeg-léeg na alquran dafa diis léeg-léeg nga yëkkati ko rek mu bañ léeg-léeg nga yëkkati ko rek mu forcé léeg-léeg nga yëkkati ko tamit am loo ca yàq ndax moom téere la boo xam ne kenn mënu ko ku dul yonent bi ñu ko wàcce woon rek ko man ku dul moom rek boo ko yëkkatee rek dana am tabaarakallaahu loo ca bàyyi lu ca bokk wala nga génne ca lu ca bokk waaye li ci mën a am daal yàlla na yàlla jéggal ñu boppam yàlla nañu yàlla yërëmal boppam yàlla nañu yàlla xiir ci boppam wàccee barkeeb alquran ñun ñëpp ci suñ kaw yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def suñu waajur wi sosoon lii tamit yàlla yokk leeram sa mbërtal niiru ngërmande ci kawam ak niiru yërmande xam naa ñi fàttali leen waqf bi rek waqfu walfu bi moom ngeen bàyyi ko xel di ko xool lu waaye man rek xool fexe ba xool application bi seet loo ca dugal xam ne moom min ka ilayka rek la nga ca dugal tamit ci yow rek lay dellu si waat kon nag yàlla na yàlla dimbale ñëpp ñu ngi sant sëñ Abdou Lahad borom xam-xam ne léegi-léegi buñ gagee rek mu gàgganti ñu ci aayaat bi oustaz Ngaar yi tabaarakallaahu moom tamit mooy oustaz waa Sandaga tabaarakallaahu moom tamit Samb kii Samb Cheikh Samb ku ko xam-xam kook Sidi Mouhamadul Amin xaritam soppeem al oustaz Hassan Diouf jumaa ji ñu nekk mooy ilimaan ji tabaarakallaahu liñ ko seedeeloon ba tey rek nit ak ma koy wax ci yoon wi ne ma daal dëgg jël mbir yi daal dénk ko doomi daara yi rek mooy solution bi ndax li nga seede ci Assane te ñu mel ni ñoom bëri ñooñu bu fekkoon tey ñoo yore place yi rek fi ñu bëgg réew mi yegg dana fa yegg kon nag yal na yàlla jàppale alaaji Keeba tabaarakallaahu di faailul xayraat yal na yàlla jàppale ko Maxtaar Jéey tabaarakallaahu moom tamit bu jàngee rek jàngam rafet alaaji Njaay ku cey moom tamit mi ngi fi tey heure bu nekk mi ngi ñëw bëlëb ndaw tabaarakallaahu mu ngi fi moom tamit mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yal na yàlla defal ñu tawfiq defal ñu taysiir wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.